Salaamaaleykum guys salaamaaleykum la famille comme d'hab yow Mister Thiam ngeen foofu sa canal Family 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee guys tous mes respects guys di jaale Sénégal di jaale àdduna ci génn àdduna bi nga xamante ni xalif général suñu maam bu laayee ni ak bu waa Canaba génn nañ ko àdduna ñu leen di siyaar di leen jox suñu njaal di njaal Sénégal di njaal àdduna di jaale toute la communauté musulmane du Sénégal yàlla na leen suñu borom xare aljanal firdaws jéggal leen seen i bàkkaar yàlla nañu nelaw ak jàmm ak salaam gars yi nee nañu bu yoon jeexul waaxutul du jeex te du ay du jàmbat rek lu ay du jàmbat dafa fekk mu nekk loo xamante ni baaxul ci askan wi xaw ma lomotif laa koy tuddee xaw ma kokkali laa koy tuddee ak lu mu mënti doon man je dirais que c'est de la merde lu tax ma ni c'est de la merde c'est pas la première fois ñuy wax ci genre scène yi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a imposer sax sénégalais yi laay wax du ma ne ñu ngi koy indi Sénégal parce que dugg na ba pare mais ñu ngi koy bëgg a imposer sénégalais yi ci série yi benn série bu bees dem ma suma benn copain suggéré bon damay xool série bi di xool image yi mu nekk ay image yoo xamante ni rafetul sax vidéo yi nga koy jàllale booy def chronique parce que bii moom c'est vraiment dégueulasse et c'est pire que dégueulasse bon dugg na Sénégal léegi lu des mooy ñu imposer ñu ko sàggante nañ ba mu dugg Sénégal ba léegi fu mu nekk ne askan wi miis nañ ko léegi série bu bees boo dégg wala booy gis bande annonce bi rek sa xel si lu muy njëkk a dem mooy dina am des scènes pornographiques parce que man li ma gis ni c'est de la pornographique mise à scène yu ma gis noonu c'est de la pornographique lu ma ci góobee na gar ko boo xoolee ay jeunes te ay xale yu ndaw la tranche d'âge yi c'est de 18 ans à 25 ans xale yu ndaw ay jeunesse ñu teel leen na jàngal wala teel leen na xamal lan mooy le mot pervers lan mooy ñàkk seeni valeur si lan lu ko jaar ci lan tey gis ngeen xalif yi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd nelaw ñoom ñoo wuyu ji seen borom mu nekk ay nitu diine barki démb suñu pap Mbaye Dieye Faye astafurlah le premier tigre de Fass Mbaye Dieye gis nañ ko fi bi muy nelawee yàggul démb bi muy nelawee yàggul ñaata yoon ngeen di gis ay actrices wala ay acteurs de cinéma ñuy génne di ñaxtu parce que li ñu leen dafay jaru ko lan moo ko fi jar scène yu dégueulasse yi ngeen di jouer lan moo ko fi jar ak ban xaalis lañ leen di fay ba mu jaral leen ko même bu fekkente ne c'était des milliards sax jaru ko suba te nga di am doom te nga di am ay sët et des images yu ak les vidéos mos naa ko wax dafay des mais ñun ci ban Sénégal la ñu nekk wala dañoo bëgg a kokkali producteurs yi xanaa dañoo bëgg a kokkali Sénégalais wala dafa am leneen loo xamante ne moo lalu si ginnaaw au moment où ñun ñu ngi xeex mbon gi Sénégal chaque jour ñu gis les mêmes choses chaque jour ñu gis les mêmes vidéos qu'est-ce qui se passe en fait de compte foutez-nous la paix quand même bu leen ñu fontoo bu leen ñu yëpplu lii c'est de la merde série bi avant muy sori dañ ko war a arrêter avant que muy sori laa la wax dañ ko war a arrêter dañ ko war a arrêter xaw ma lu CNRA lañ koy wax xaw ma lu muy xaar ak ñeneen yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ngir xeex mbon gi Sénégal kii dañ ko war a arrêter dañ ko war a daggal parce que c'est de la merde c'est de la foutaise lii c'est du pur c'est di pornographie mënul weesu li ñu gis nii ci série bi pornographie mënu ko weesu guys et il est temps que xam nga ñu réagir comme ni ñu war a réagir il est temps lii mu dagg Sénégal lii mu dagg ñun fu ñu jëm ak suñuy doom fu ñu jëm ak suñuy sët bu fekkente ne lii dafay wëy lii c'est de la merde quand même mais en fin de compte léegi nañu jël pornographique ñu koy tegal nit ñi moo gën su fekkante ne ci Sénégal boobu la ñu bëgg a jëm su fekkante ne ci Sénégal boobu la ñu mën a jëm ngir yàlla wa rasul ñu ngi leen di ñaan série bi na dagg képp koo xamante ni tu es habilité à ce que nga am benn pouvoir boo xamante ni permettre na la nga xeex li wala nga arrêter série bi avant que muy continuer ngir yàlla wa rasul ñu ngi lay ñaan nga jug si ndax lii pour man c'est de la pire pornographie gars yi nañ ko wax mu jeex d'accord nañ ko wax mu jeex kii c'est de la merde gis nañ ko bu ne mais bii dafa ëpp te lu ëpp tuuru bu fekkante ne tuuruwul sax ba pare en tout cas gars yi ñu ngi leen bégg di leen siyaar di ñaan jàmm Sénégal di ñaan jàmm sax Sénégal di ñaan jàmm suñu borom gën a fóot xol yi gën a xaras xol yi ndax ñu mën am xelu du jox nit ñi li nga xamante ni mooy lu rafet gis nañ ci fi ay séries yoo xamante ni comme exemple doomu gaynde ay valeur ay séries yu mel ni yoon mais nañuy roy ci ñooñu ngir yàlla war a sul di tegal li nga xamante ne ñun mooy suñu réalité socio-culturelle suñu doom yi di ci jàng suñu sëti di ci jàng
suba ñi nga xamante ni ñoo ko fi joué woon buñ fi jógee yàlla na yéex ñu envoyé bu baax boo xamante ni bàyyi nañ ko pour seen njaboot wala seen i ginnaaw gars yi ñu ngi leen di békk di leen siyaar Mr Thiam comme d'hab famille 221 TV gars comme ni mu koy faral di waxee respect